À 7h passées de 44 minutes yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV si seen ñaareelu pàcc bloc d'information la matinale ki ñuy dalal nag fi mu ne heure waxtoom jot na mooy waxtu bu baax bi mu di El Hadji Ahmed Aïdara le grand-maire qui fait l'école buissonnière de temps à autre. Par force il est éminent. non garaawul bàyyi naa ko yaas moom yëpp na ma rek. mukk. non miin na ma. mukk moo la namee yëpp de ma. xale bi léegi yëpp na ma rek ndeysaan. non yaay c'est un manque de respect notoire. manque de respect notoire. non respecté wu ma. conseiller. voilà conseil te moom simple. conseil découpage bi la bokk Badou. fii mais bon découpage bi yëpp moom ci la. gisoo ko du wax dara Omar Gueye. oui du wax dara. Badou découpage bi ci la bokk. voilà ci ñi rédigé projet bi ci la bokk. Siré maa ngi lay nuyu. loolu maa ngi lay ziar grand. mais tey moom fi nga génn moom c'est un peu. affaire. ay bu loolu maa ko sal. wala du bee. oui wax nga dëgg mais xam naa la demee. waaw sama boy conteneur bi may wax nii. waaw moom daal moo noo wàcce bagage ma gis ci côté rek xëcc quoi. ñëw non booy xëccati del xool Siré. waaw d'accord booy Siré booy xëccati del xool. waaw d'accord waaw xëcc rek wóorul booy xëccati del xool. d'accord dégg nga Omar Gueye xëcc ko yóbbee lii tey. voilà le maire. yaa ngi xëcc. te ngeen ci la wala. ah te ngeen kay dañ ko dogot kay. dogotee ne oui. charcuté. oui et votre département. Guédiawaye non ça reste intact. ñun bokk ci li ñuy. non pour l'instant. pour l'instant. oui borom Mermoz oui Yaas. ci la bokk. oui Mermoz. xëcc. daga xëcc. ci la bokk. Ahmed oui Siré. tey moom xëcc rek. xëcc. Siré. waaw. Siré. waaw tey daal xëcc la. xëcc moom tey xëcc. xam nga joxe naa fi benn info. waaw traité wu leen ko. waxoon nga ko de. waxuma ko Dakar. far moom mu ñëw def ko ñett. nee na man lay njuuy noonu. pour nit ñi ne. il n'avait pas la bonne info. mais benn la. Siré. non fa la ñuy dooree tey. yéen fi ngeen daane ne. tey foofu la ñuy dooree. foofu ngay xëcc. waaw fa la ñuy xëcc tey. mais parce que. yow non dafa kii dafa am lu mu wax. Siré. waaw Siré yow da nga am loo wax ci kii nu mu tuddati. affaire dagg Ndakaaru. waaw. ak ki ko dagg. waaw Omar Gueye. mi nekk ci. collectivité la. juge parti. juge parti loolu moo waaw nekk waaw. waaw mais moom bu dee gis na ci boppam ca Sangalkam. mais ndeyu mbi gi ki nga xam ne mooy dëggal mbirum. moom it da cee gis boppam. est-ce que. te walaay am na ci gox yu bëree bëri. xamu ko sax. xamu ko de président de la République nit la. nee na Omar. Déni Biram Ndaw fan la bokk. maa la jox boobu. moo tax Omar daal koy xëcc. da koo xëcc. jaajëf. ma koy xëcc ñu doxal. ñu doxal. mais xoolal li mu dem Dakar. mais yow doxalal ñu ko. mbir mi ngeen a kaa ñëw ak ñun ci yaas. namoon naa la nag. maa la raw. man su wax jeexee nii rek. plateau góor kes ñoom bu ñu fi nekkee nii. waaw Siré baal ma di. wax dañuy def day ñëw rek. maasa waaw xool su ma ñëwee damay ñëw rek xëcc. ñoo rek xëcc. roccantal cas pare jaar nii dem. yow sa njaab rek dem. njaab dem xëcc. Ahmed nag nuyool nag tamit. waaw nuyoo na. non nuyoo. am na nga bëgg ma xëcc nuyoo bi. waaw xëcc. kon boo xëcc naa ko ñu ci tataay ñu ci kaar yi ñu taxi te bu ma dawatee liggéey bu ko fi wax. sinon xale ba nekk fee ci kër ga day dagg. coppati ci sama salaire as lëf te man li ma yor bariwul. mu xëcc da koy xëcc. loolu baaxul. CNG. waaw fu ñu koy xëcc. yaay tuuti. fu ñu koy xëcc de. xanaa xamoon doom la ci docteur Alioune Sarr bu CNG. yaay tuuti boo yéexantoo. mu dagg la 25%. nga arrière jéggi saako. mu xëcc mu dagg. nga ji mu xëcc. yaay tuuti man dama foog ni sëyam bi yëpp xëcc na. de moo kële door seen lépp xëcc. moo tax it ñaari at yu ne ñu bébé déggoo ma de. termine yéen kaa ñëw ñun ci bébé rek. foo médicament yi. Sénégal ci zone rouge bi la bokk Siré. mais li ñu gis ca kër Ayib moo doy waar. boo ko xaymaa 1,564 millions et quelque la. yaa sa ngir rek. dégg nga loolu. le tribune yéen kaay ba léegi di yow dégg nga Guy Marius Sagna li mu wax. nee na gis nga waa Ndengaleer. ak Babacar Ngom Sedima. mais ñoom ñaar ñëpp ay victimes lañ. mais pourtant Siré. loolu wax naa ko fi moo fi mujjee mercredi. ma ne la Babacar Ngom ngir Sedima ndax dafa jógee Ndakaaru rek. dem Ndengaleer jël seen suuf yi. non. dama lay laaj. waa mais ki ko dugal ci goutte googu kay dëgg-dëgg fa yàlla moo ko def victime. waaye waa Ndengaleer tam tooguñ rek. gis seen i suuf dem. kan moo ko joxe. état ñoo leen di ruumal.
ay xëcckat lañu. ay xëcckat pire mooy Macky ak waa këram. Vox Populi ñëw ak ñun ci xoolal nee na recrutement yi semaine bii lay door. kon semaine bii nañ koy xëcc. merci xëcc. mais léegi non mais si nag dafa mel ni affaire xëcc bi daf tey kontaan. ak gis nga nu mu koy xëccee. mu koy xëccee mbaalu jël mais ba xam naa li mu ko créé la si moom la jógee. waaw foofu jox naa la xëcc bi léegi. non conteneur sa waa ji moo ñëw. waaw ma xëcc kii bi ma xëcc yomb muy bes ma defar rek solo ñëw toog. la ñoo la topp. dégg nga loolu. xoolal waa kër Sidiki Kaba ak waa kër Mamadou Kassé. ma mbay woo leen seen waa ji ngeen yedd ko. vraiment. un ministre de la République. ministère de souveraineté. yow ngeen di xeex nii comme ay gone. moom xeexul de. xeexul ku xeex. mais militants yi ñooy xeex suñu. waaw yow ban militant yi ñooy xeex. c'est que Mamadou Fofana ci boppam mais yow lii sa problème. ba foofu tamit man lay dëgg. Walf Fadjri ñëw ak ñun ci. xoolal la charité mal ordonnée li nga doon wax léegi nii mi ngi nii. nouvelle carte administrative lii kay xoolal nouvelle carte sax électorale lañ ko war a tuddee. dégg nga loolu mi ngi nii maire Sangalkam xool ko rek rivalam bii di Ngagne Diop bu Mbambilor. la fa nekkoon ci fi xaalis bi war a génnee ci Mbambilor. ci ay cër. merci recette. yëpp mu jël ko dugal ko ci ko xam. daal koy bàyyi ay car. waaye wuu Omar. waaye wuu waaye Omar nu mu tudd sax Omar. yaa yaa keroog tombé wul yuuxu waaye Omar Gueye wuu waaye. waaye Omar Gueye wuu. dégg nga loolu. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci gis nga Siré. waaw. fichier électoral bi tam. gis nga opposition bi. ñoom it dafa mel ni dañoo woote ndonooy. gis nga dañuy tuumaalante seen biir rek. mais li benn waaye waxoon ci weekend bi rek nee na ñoom ñaar ñëpp a yem. gis nga opposition bi dañuy sóob naan Macky pareegul mais ñoom it kenn gënu leen a bañ a pare. tout à fait. opposition bi lii nguur gi di def ñoom am na nuñ doon taxawee wane carrément ne pare nañ non Macky tëgg na ko. te Macky nag da koo war a tëgg. respect calendrier électoral bi non Macky daf ci war a wax. président yi war a wax on doit organiser les élections locales. mais yow fan nga mës a gisee yokkal ba muy ñaari atu yàlla 24 mois ci ay maire waaye ñii nañ leen xëcc waaye Siré. waaye xëcc ah. waaye xëcc waaye xëcc moo tax opposition bi tam. xëcc ak yuuxoo. voilà ba non opposition dañ leen di ñod di ñoom. dañ leen di ñod di gars yi ñu xëcc leen quoi. waaw ñu xëcc leen moom waaw. source a ñëw ak ñun ci. waa ji laa xa wax. waa ji laa xa ko xëcc ba mu teen. dégg nga loolu. parce que Aliou Faye porte-parole askan wa ca Jilaax nee na gis nga daaw Bassirou Diomaye Faye 150 000 la génnee teg ci kaw taabal dina leen organiser leen conférence de presse. waaw loolu lan moo ko gën a de waa ji yemu ci de nee na Seydi Gassama samedi bii ñu génn mais fukki junni ci boppam la jox ay nit ngir ñu continuer di attaquer Babacar Ngom Sedima. waa Jilaax ñooy wax du samay kàddu waa Seydi Gassama. c'est grave. chef de village bu Ndingler ñëpp xamoon nañ ne ay bëñam dañoo wàccoon amuñu woon ay bëñ waaye fi mu nekk nii nee nañu nit ñi nekk ci ginnaaw rek montel nañ ko wutal ko ay prothèse def ba mbaax pour mu xeex rek contre Babacar Ngom. waaye Guy Marius Sagna nag nee na gis nga Babacar Ngom Sedima deful dara luy nuro illégalité lu mu am lépp lu légal la. parce que da ko jaaree ci commune yéeg ba ci kaw ci impôt et domaine ba ci am décret. maîtriser nga dossier. waaw mais kan moo ko jox waaw mais Babacar Ngom Sedima kan moo ko jox kayitam yi vraiment. ba pare parce que kayit yi moom xam lan lay tekki mi ngi tekki titre foncier mooy droit de propriété privée daf lay jox li latin yi naan l'usus fructus et l'abusus. non applaudissez. Siré. waaw li nga waxee bu ñu ko tënkee mooy. xëcc. très bien. Le Soleil yéen a kaay ñëw ak ñun ci. séminaire gouvernement bi. on est going ci week-end. président Macky Sall daal fi mu nekk nii mi ngi pressé gouvernement bi pour ñu commencer recrutement yi ci biir semaine bi waaye ñoom xanaa duñ ma recruter. dégg nga Le Quotidien yéen a kaay ñëw ak ñun ci. xuloo xiiroo ngaayoo Parcelles Assainies. Mbaye Ndiaye mii directeur structure parti bi. moo ne Amadou Ba xanaa xamoon naa fekk yi ak noonu yi ñu ngi ci jege ñaale yi ne ci mbokk gi ne ci dëkkandoo yi kon defal attention ci
ñi lay ubbil ay combat di la dugal ci ay xeex commencé yedd Amadou Ba ne ko wax naa la ko en privé danaa la ko waxaat tey ci biir mbooloo bàyyi ñii di la dugal ci ay affaire yu jàppal bàyyi waaw affaire u xëcc dégg nga Amadou Ba ne ko mbay ba mu ne ko naa mu ne ko adada bu dee yaay njiital structure parti bi mais le parti n'est pas bien structuré est-ce qu'il est sax structuré booy benn ñaar xam naa ne nag ku bëgg a Macky nga déggoo ma de waaye may ma rek nag ma kujje concurrencer la si sa bëgg a Macky boobee wax tu vas me permettre de te concurrencer auprès de Macky waaye boo ubbee ci biir journal bi lire fi phrase bi commencé foofu loolu la ko wax xam na ko ku bëgg a Macky nga waaye may ma nag ma wujjeeg yow ci bëgg boobu nga bëgg Macky muy benn ñaar parti bi tamit il faut moom ay jàppal bàyyi waaw mënta ñàkk sax politique moo bindoo noonu. waaw frustration. jàppal bàyyi en tout cas xuloo ba daal door mbay nee na ko wax naa la ko ci biir néeg tey dama la ko wax ci biti. mag de kenn du ko yedd Amadou Ba ne ko mag kenn du ko yedd ci biir mbooloo. yow it naa la xamal lu leer. bàyyi ñu defante. te nag man la Macky dénk parti bi fii ci Parcelles. loolooy sud ba de loolooy sud ba de la DER li ñu doon wax tey la tey. waaye nag xëcc gaañ yi. waaw Macky Sall kat nit ñi doon wax naan xaw ma Pape Amadou Sarr DER xaw ma ne képp koo xam ne laal nga ci DER bii Macky nee na tur yëpp nañ ko taf. kon de xëcc ba tong na moom léegi. xëcc bi moom day tong moom. c'est que Siré mënul nekk fii liste yëpp quoi. c'est que gis nga Yaas. Yaas gis nga. Ahmed Yaas mi ngi mel ni jaaxle Yaas baal ma rek tey xam nga lan laa xëddee. soow piir ma boole ci caaki ma boole ci muraake quoi moo tax tey ma xaw a agité tuuti mais baal ma rek bu subaa dinaa kalmaat quoi. waaw wuyul fii à suba dinaa kalmaat. waaw wuyul fii waaw soow piir wuyul. waaw. soow piir. kii moom dem na ca muroog soow moom. Amadou Diarra moom transhumé na. moo taxaw fële ne Macky Sall ñi la fi jiitu yëpp yaa leen mën. Amadou Diarra wax loolu nit ñi naan kii xanaa dafa bëgg a dem palais la ndogoo démb. délégation 150 personnes. imam ak ay kilifa ànd ak Timbo. wane na carrément ne dem na. dem na non dem na. ca yàlla. looy wax Cheikh Oumar Talla nag. moo ma jaaxal. Cheikh Oumar Talla ana nga kaay wuyu. waaw kay exclusive a ngi nii. dégg nga loolu découpage bi nee nañ kër Ndiaye loo jam ñaajo jàllu nduxura ak ay gox ñoom daal nee nañ d'accord nañ. parce que nag lii di sàngal kam kat la ñu ko xëccee woon ci moom lañ ko delloo. am na nag ñoo xam ne mer nañ ba taal ay pono. Siré. waaw. doyen des juges Samba Sall kan moo koy wutu. doy na waar gaañaa nga ca. xeex ba tam ma nga. ñoom dafa yàgg ci wutu gi. ndax am na ko ca nangu toog. ndax ma ne ndax am na ko ca nangu toog nag. évidence ñëw ak ñun ci coowal exploitation minière baa ngi nii. tey moom presque nekk na ci ay journaux yu bëree bëri njiital leeral askan wi gis nga ko nii la mu jàpp daal mooy directeur yu ICS ci boppam war nañoo wax ci ay mbiram nag. enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci Benno Bokk Yaakaar miy attaqué ci auditu fichier beeg parrainage beeg ñoom it seen ñoom daal jàpp nañ ne lii auditeurs yi def daal vraiment experts internationaux yi jaar nañu te parrainage bi tamit waa CEDEAO nañ dem toog dégg nga loolu 24 heures ñëw ak ñun ci Amadou Diagne ngi nii nee na découpage bi nag pour administrateurs yi jege les administrés la nekkul pour politiciens yi waaye pour askan wi la dégg nga Dakar Times ñëw ak ñun ci. lu tolloog 1500 junni ak juróomi téeméer ci ay liggéeykat boo sàgganee nañ dem chômage. bëri na. te lii lépp ñu ràccal indien yi rek ci carrière ba Daaru Xulóos fële mi ngi nii. directeur général Alassane Diallo daal moom moo toog jël ab dogal maanaam indien yi daal boo bëggee dégg-dëgg. ana kii bi direct news bi nekkul. léegi ñu moom xëcc leen. ah. na leen xëcc. ndeysaan pourtant gis nga ICS. waaw industrie bu. waaw kay fleuron la jox ma mooy. fleuron la woon. Siré. waaw Siré jox ma direct news bi gisuma ko fi. fleuron dëgg la woon. Siré gis nga li ñu doon expliqué keroog. la ville de Dakar enterrée. et 3 nouvelles villes naissent. ñetti ville moo juddu. ñaar yi ma la joxoon mooy ville bu Yoff. ak ville bu Grand Dakar. ndeke Macky Sall mi ngi ñëw ak ville bu Colobane. yéen waa Yoff seen ville bii
commune Yoff la Parcelles Assainies Grand Yoff Ngor Ouakam ak Almadies. Grand Dakar commune Grand Dakar Biscuiterie Sicap Liberté Dieuppeul Derklé HLM ak Hann. ville bu Colobane commune Colobane la Fass Gueule Tapée Médina Plateau Sicap Mermoz Point E ñoom Yaaski la ñu bokk. Macky xam nga la ragal. dafa tiit. ragal a perte capital bi. parce que Abdou Diouf ak Ablaye Wade yëpp xoolal local yi ñu mujjee tàggoo bi ñu perte seen capital lan la leen jural ca présidentielle. ba pare sax président Macky Sall fii ba 2024. waaw bëggul benn tête bu émerger te bu mairie Dakar bis bu ñu ko amee ci seen camp ñaari mën a am ñu def élection ñu dem ñu duma leen boobu da c'est grave wala ñoom bu ñu demee bu ñu gagné day am beneen pôle bu génnaat. mais c'est un couteau à double tranchant. mais c'est un couteau à double tranchant. non oui c'est un couteau à double tranchant. bëggul kenn ku émergence gii muy woote te nee na moom kenn du émerger moom mooy yàlla. man nañ daanu ñetti yoon. nit ñaa ngi émerger ah ñun de ci li ñu nekk boobu. te lee ñu nekk it danañu xëcc. barke yonent bi. xëcc yàlla. xaw problème mu Macky yëpp na ko tëgg rek. si de. na ko tëgg duma. bu ko tëggee ñu xëcc ko. waaw oui ku mën sa morom duma. waaw bu ko tëggee. bu ko tëggee ñu xëcc ko. te olof yi nee nañ yàgg xëcc. waaw ci lu mu mujjee. ba daggul dikk la. jeex na. Mansour sax ñëw na. allah dégg moom mi day xëcc. Mansour. Diop xëcc. Diop xëcc. Mansour xëccal. Allez xibaar si léegi lay doon.